فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين فجاني بما به فجانا باقي المميت والبقاء جانا فجاني بما به فجانا باقي المميت والبقاء جانا قولي قول يوجل المرجانا والياقوت والسجانا للواحد القهار من لي بانا كوني له عبدي بما استبانا الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوطان له الصبور وكفى السيدان كفاية الباقين ما أدانا حمد حمد الحامدين الآن بالقلب خالق الوامولانا مع الفلاح وزاد الفتانا وزيره الحكيم قد آنا دعوته وقبله لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا لو كتابي ورمسانا وزادني من الردى ما زانا لك أوجه هنا إنسانا فقبل الفتى مسانا لك كتابي بحروف رانا ليبيا فراقي القرآن. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziyaara maa ngi tudd nag Abdoul Ahad Bousso Maram di doomi sëñ Dame Bousso imam moom sëñ Massamba Kanni moom Serigne Bousso be mi bokk ak soxna Jaara lépp ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen nuyu ci turu suñu kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso di xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso mag ci njaboot gi ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko te guddal fanam te may ko itam ak wér te sàmm mboolem ay rakkam ak ay doomam ak i sëtam ñoom ñëpp sama borom defal leen jàmm ak xéewal yaatu di ndokkeel jullit yëpp di ndokkeel ñëpp itam di ndokkeel njaboot gépp it ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk muy bis bu ñuy fàttalikoo suñu maam Cheikh Massamba Kanni Bousso doonoon jàmbaari Serigne Touba Khadimu Rasul liggéeyal ko ba Serigne bi gërëm loolee nag bokk na ca lam ko firndeele mooy wan ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaxasatan la manaama mu gis ko jaxaran ak i gëtam loolee la ñuy fàttaliku tey jii fii ci Touba Darul Khadim. waaw côté organisation bi de xam nga yu mel nii day bis yoo xam ne da nga koy def ngir defal ko sa maam waaye day mujj doon bis bu làmb dëkk bépp te boo xoolee Darul Khadim dëkk la boo xam ne li fi nekk ci ay kër ay junni la yu baree bari yoo xam ne nun ci suñu bopp sax xamuñu lim bi nu mu toll ngir bariwaay bi loolu nag boo ñëwee di fi amal bis bu mel nii di jàmbaari lislaam di jàmbaari Cheikhul Khadim day daal di doon bisub ñëpp dootu doonati bisub askan wala bisub famille wala bisub sant wala yooyu waaye bisub dëkk bi la bisub dëkkandoo yi la bisub tund yëpp la moo tax ñëppay ñëw ci bis bi dugg ci waañ wi nekk ci liggéey bi ànd ko ak ñun di ñu ci jàppale bu baax a baax ndax yëg guñ yëg ne ñoom seen bis ci lañ nekk kon lu ni mel dana laaj organisation boo xam ne bu yaatoo yaatu la waaye njëkk bis bi amal nañ ab réunion boo xam ne amal nañ ko ak le sous-préfet monsieur Abdoulaye Kharma fële ca bureau mu joxe woon ay lettres yoo xam ne séddale woon na ko yenn services yi ngir ñu mën a ñëw taxaw fi lu jëm ci éclairage public bi lu jëm ci wàllu lenn ci setal désinfecté yenn bërëb yeeg yooyu pompe wala ñu ñëw manqué yenn kër yi wala yooyu yëpp lu ci nekk wax dëgg yàlla engagement yi nga xam ne dige woon na ko ci lenn lu ci nekk itam def nañ ko nam waree te it bi mu ko bindee ba noppi dafa wax ne sax ku ci deful liggéeyam na ngeen ko signalé waaye ay la yéwén ñëpp def nañ seen liggéey
ndax bi ñu xëyee tey jii sappoor ñëw nañ lu ko jiitu waa Senelec ñëw nañ fi defaraat lamp yi nga xam ne moom lañ soxla ku ko defar waaye itam ñi nga xam ne ñoo yor service lépp lu jëm ci wàllu setal ak yooyu ñoom itam ñëw nañ fi ba def la nga xam ne soxla woon nañ ko kon ci wàllu organisation loolu moo ci jiitu woon. bi ñu ñëwee ba ci bis bi ànd ak daayira Hadaa'iqul Fadaa'il muy fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem njabootuk sëñ Massamba Kanni gi nga xam ne ñoo jaayante ak moom mooy ñi nga xam ne seeni maam sëñ Tuubaa dalee jàppoon ci seen loxo teg leen ci loxol sëñ Massamba Kanni ñoom itam ñuy sàmm loola ba bisub tey jii ñoom fédération bu mag a mag lañ di daayira bu rëy rëy mbooloo mu baree bari dajale nañ seeni addiya nañ ko baax